damay dégg saa su ne Cheikh Béthio mu doon wax am na may yu ko Serigne Saliou may yoo xamante ne maanaam daan naa toog muy dégg mu wax may yooyu bëgg nañ nga baaxee ñu si tuuti de. waaw may yi ko Serigne Saliou may bari na may yi Serigne Saliou Mbacké may sëñ Béthio daa bari may gi weesuwul nga sant ci woon dib géwél Serigne Saliou seexal la dimbali la ba àdduna daw topp la loolee kat si may gi ci la bokk maye na ko noo xam ne lu mu bëggoon a def sunu borom may ko doole ak force kattan gu mu ko defe mayoon na ko noo xam ne kër gu mu tabax lu ñuy coow lay doon loolee kat may gum ko may la mayoon na ko noo xam ne oto bu mu war dinañ ko joxoñ mayoon na ko noo xam ne fu mu dàq géttam gi ñépp xam ni Cheikh Béthio jàll na te kat géttam googee la muy rëy lépp lay joxe ak lim ba nu mu mën a toll lépp lay joxe daawul desal dara kon loolu li ko Serigne Saliou may bari na waaw def ko mu di cantaakun ba fu mu taxaw wax ñépp bëgg ko def ko muy cantaakun lépp lu mu sóobu Serigne Touba defal ko si ndam ndax Serigne Saliou Mbacké kat moo ko daan wax ne ko waxoo defoo loo wax maa la ko wax loo def maa la ko def loo bakken nekku fi àdduna nekku fi lépp Serigne Touba la loolee ak may la goo xam ne Serigne Touba da ko may te it sëñ Béthio dimbali woon nañu si boppam loo xam ne bu ne tif ñaanal ñu mu dal ñu ndax Serigne Saliou ne ko del dogu sa dogu baax na lool loo dogooti ma fekk si la fi gëm giñ ko gëm ak bëgg giñ ko bëgg moo waral lépp lum ñu masaana ñaanal mu dal